asalaamaaleykum ñi seetaan Windere TV ñoo ngi fii ci Guédiawaye Ravin tey ñoom dañoo ñëwoon si suñu jigéen suñu xarit bi nga xamante ne démb la woon tey soog a ñëw macha allah léegi. asalaamaaleykum Aïda Niang Aïda Diagne na ngeen def yéen a ngi si jàmm alhamdulilah ñoo ngi si jàmm bu baax a baax. Aïda Diagne tey waa Windere TV dañ la seet si woon ndax nee nañ lu yàgg dëgg la yàlla ànd na ci mais dëgg ko lal. ndax Windere TV am na 4 ans boobaak léegi dara ñaaw fi te mun naa wax ne li may sañse ci Windere TV yow yaa ko waral moo tax tey ñu seet la indi la sa carte invité d'honneur ndax la ka jar moo ko jar nee na lépp lu yëngu rek la ko yëngal ko ëpp doole mais alhamdulilah rabbil alamin bi ñu ñëwee fii fekk fi say xarit say àndandoo say dëkkandoo kon boog ñun kontaan nañ trop ndax xam nañ ne dëkkuwaay bu rafet nga fi dëkkee kon boog Aïda Diagne nan nga gisee jour boobu incha allah. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa télé Windere TV maa ngi gërëm ñëpp di am contentement nag ci invitation bi ngeen ma invité ndax mënoon ngeen ma fee romb mais nit ki moom yëg rek moo am solo mais Windere TV dafa nekk télé boo xam ne nii dama ko yàgg suivre mais grâce à Omar Doro Koumé sama càmmiñ ku baax noble ku bëgg sama rak te man ku bëgg Oumou Sy rek dama lay bëgg te Omar Doro Koumé mën naa wax ne passage service Oumou Sy Omar Doro Koumé moo tax tey ji Oumou Sy toll fii mu toll bu soxoroon Oumou Sy du toll fii mu toll ndax Oumou Sy heure buy def émission lépp lu muy wax mën naa wax ne Omar Doro Koumé moo koy wax macha allah jàppale na ko maa ngi ñaan yàlla daal seen ànd bi yàlla na leen seytaane randu ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. bu jour baana nag ngay def. xanaa def ba mu baax rek daal di ñëw fekk si sama rak. xam nga man Oumou Sy ba ñëpp ma xamee ak moom daanaka mën naa wax dañ naan ween mooy tax ñu naan xawma mag ak rak ween la mais maa ngi moom du mag ak du ween. Oumou Sy li ma seq ak moom sequma ko sax samay sœur macha allah mu bëgg ma lool nag ma bëgg ko lool. bu kontaanee ma kontaan bu meree ma mer may ñaan bësam bii ñuy dem yàlla na ko ci yàlla defal ndam defal ko ci sama càmmiñ bi nag muy Omar Doro Koumé ndax gàcce ngaalaama lépp moom la am kontaan dama mënuma sax wax su ma mënoon wax dinaa wax lu raw lii ndax sama xol dafa sedd tey ci yëg-yëg bi kontaan naa trop di leen ñaanal jàmm. macha allah yow tamit sa xarit yi nga bokk macha allah di ko démb te tey soog a ñëw. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. ñu jox seen wàccuwaay waaw man li ma ci wax mooy bés bi ñu ngi koy rafetlu di ci kontaan bu baax. waaw Aïda mii ngeen seet si tey itam suñu xarit la suñu doomu ndey la suñu lépp la waaw fu mu deeyee ñu deeyee fa waaw suñu xarit la suñu lépp doonatul sax ay xarit ay sœur lañ waaw suñu lépp ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo ñu ngi ñaan daal yàlla may ñu fekkee bés bi. maa ngi leen di nuyu di leen ziar. di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax. Aïda Diagne moom dama koy bàyyi ak yàlla kenn du moom Diagne Naar yal na la yàlla defal jàmm yaa xam loo bëgg yal na la ko yàlla defal mu lii maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi man daal tey daal bu ma waxee moom ba duma def erreur di leen sant di leen gërëm yéen ñëpp Roqee Faye sama xarit sama jumelle mention spéciale la macha allah kontaan naa trop. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq di jiital nuyoo bi ci Aïda Diagne suñu sœur suñu jumelle suñu confidente suñu àndandoo lu ñu neex na ko lu ñu naqari na ko Oumou Sy moom hors pair nu mu def Aïda noonu la ñu def ku ci gis amul changement. noo ñu gisee tey bu subaa noonu la ñuy gisee bañ nañ ko ba dañ naan looy bañ keneen ki yëg ko bu ko wax kenn ki amuñu nëbboo amuñu réeroo amuñu làqoo bu ñu xoolantee ci suñu kanam rek kenn ku nekk mën na xam lan la moroomam di wax wala lan la bëgg a wax complicité boobu moo dox si suñu diggante ñuy ñaan bis bi nag ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamin
yàlla maye ci lu kawe njortu li ñu bëgg rajo bi dem bañ koy dégg partout dans le monde yàlla sañ na ko mën na ko te yàlla na ko def maa ngi ñaan nag ci barke diggante tukulóor ak séeréer man moom laay ñaan mi weltima ñi doon seetaan Windere TV lii lañ leen indiloon tey dañoo ñëwoon fii ci Guédiawaye Ravin seet si Aïda Diagne ci invité d'honneur yi la bokk ñu fekk ko fi nag ak ay xaritam ay àndandoom ak ay dëkkandoom macha allah dañ leen di jox rendez-vous incha allah ci beneen lettre jërë ngeen jëf.